Sokh maa lay nuyu. maa lay fay gaynde. maa yaa ngi am jàmm. waaw sant yàlla bu baax. tey indee Batista. naaj xel mu dal rek ndax préparé na bu baax moom wax dëgg fa yàlla dañ koy ñaanal rek suñu borom defal ko ndam. dégg naa yaa ko jël en mai yóbbu ko tas yaram bi daj loo ko ay coono yoo xamante ne booy bi du ma ne musu ko daj waaye gëj na ko daj ci làmb. waaw mais loolu sama wareef la ndax Batista sama raq la te bu dul dara ñoo bokk écurie te man booy xam sa cosaan yëpp ma bëgg booy yëppay sonn ci man ñëpp nag laa wax su ma amee combat dañ koy jël téye ko ci seen loxo kon ñoom seeni bis man loolu moom ma ci war quoi moo tax xam ma rek suñu xewlee lu mu métti damay ñëw parce que nit ku nekk bisam la am quoi. dama am soo yóbban. waaw ci kan. yaa ngi muñ de wax ko nga. man damaa xam ni yóbbante boobu yàlla na nekk avance rek. waaw. Bébé Saloum léegi damaa yéeg ci kaw muy wax xool la ne pare na pour bëre ma tudd loo mu ne ma yow tapet nga ndax li nga gën a métti ci sa àdduna moo la ko teg te mënoo ñëw fayu ko. wax na dëgg. waaw. wax na dëgg. lan la wax li mu wax lépp dëgg la. mu ne yow tapet nga. waaw. li la gën a métti sa àdduna moo ko teg. waaw wax na dëgg. tapet la moo tax pare ma pour bëre ak moom ndax moom jàmbaar la te man ñemewu ma jàmbaar yi. loolu la rek li la gën a métti mu teg la ko nag. waaw mais garaaw loolu du problème nit mun na la teg lu la métti nga bàyyi koog yàlla. bàyyi naa koog yàlla. da nga am doole mu di ko bàyyi yàlla. waaw moo tax nag. Sokh non Sokh. non amateurs yi. say supporters. soo bëggee ñu waxtaan. da ngay bàyyi Bébé Saloum ndax man li ma wax c'est très clair et net. dama ni samay morom laa bëgg a bëreel. xëy na moom moo ko déggee nu négatif rek yaakaar na mu ko minimiser man Bébé Saloum mënu ma ko minimiser ci làmb wax dëgg fa yàlla ku bëreeg Ama Baldé bëreeg Garga Mbossé bëreeg champion yi ñuy coow ci làmb yëpp kon tey man Sokh mi defagul dara su ma taxawee di ko minimiser man maa war a xoolaat sama bopp man du ma minimiser benn champion comprendre nga mais dañ ma dékk micro ma ni Bébé Saloum parewu ma pour bëre ak moom damaa bëgg a bëreeg samay morom moom mu déggee ko neneen xëy na daa jàpp ni dama ko minimiser wala dama ko xeeb wala man du ma xeeb kenn mais wax dëgg fa neex yàlla man dama bëgg bëreeg samay morom fii bëgguma bëreeg kenn koo xam ne tey su ma bëreeg moom ba pare ñu ne Sokh moo ko mag wala Sokh wala moom moo mag Sokh wala Sokh bëréewul ak moromam loolu moo tax aw ma suwaa ci moom. mais nee na sa mag bi mu yóbbu retraite yóbbu ko États-Unis bàyyi ko fa loolu moo tax yow mënoo woo ñëw gàkk-gàkk boobu ne ci kër gi nga raxas ko ci moom. waaw mais loolu palmarès su Jet Li la moom su daanee Jet Li c'est normal ndax moom champion la ku daan Garga Mbossé daan Jet Li du la jaaxal kon tey bëgg a bëreeg man bu mu tax muy sulliwaat loolu moom daanaan la loolu jàll na comprendre nga man am naa ay choix te dama ni man sama choix mooy bëreeg samay morom yaakaar naa am naa ci droit. moom suma waay la ñoo bokk sëriñ taalibi sëriñ Abdou Karim la damay ruus sax di communiquer ci moom moo tax suñ ma waxee ci moom rek damay bëgg a bàyyi mu sedd parce que mun naa wax moom mu gisee ko neneen te man waxeewu ma ko pour minimiser ko wala dara mais man damaa bëgg a bëre ak ay xale waaw. mais Franc moo leen boole nee na moom buntu bu ma tëj day ubbi beneen. non garaawul Franc moo leen boole. Franc mun nañu Franc da koo daan la. waaw amul problème mais man aw ma choix pour bëre ak moom wax dëgg fa yàlla. maanaam bëggoo bëre. non léegi Sokh kan nga bëgg a bëre. man ñi ma war a bëreel mooy xale yi ma tollool jamono tolloog ñoom génération Fils de Balla Diène Kaïré te ñoom la ma promoteur yi di waxuñ ma beneen mbër bu dul Fils de Balla ak Diène Kaïré te Fils de Balla ci boppam man sax bëreetuma ak moom. non parce que Fils de Balla yow munul bëree fii Lac Rose duma ko ba muy gestu di daw ñu lay wax Sokh nga taxaw naan non bëreew ma ak Sokh xen nañ ma xoolal keneen parce que nangam ak sàngam Fils de Balla maa ko ëpp kase ci làmb maa ko gën a saf mbër def naa arène nationale bi noo xam ne Fils de Balla mënu koo def naa Ibomar noo xam ne bëri na fa ba sonn musu ko def maa ko ëpp kase ci làmb mu naan ay Jackson moo ko daan moom na dem laaj Jackson nan la daanee Sokh Jackson Sokh la mës a bëreel ci làmb xeexul bëreewul ba làmb ji jeex sama combat ak moom la àdduna di waxtaanee ba tey ñii naan kii daan ñii naan kii daan moom la CNG jox victoire nangul naa ko yàlla na ko ndam li jik waaye moom Fils de Balla mi naan Jackson moo daan Sokh na dem laaj Jackson nan la daanee Sokh moom Lac Rose la bëreel te Lac Rose toog ay at bëreewul nekk ci ay difficulté ñëw jàpp ko duma ko ba muy daw moom war na xoolaat boppam Fils de Balla maa ko ëpp doole loolu lay bañ a dégg te da koo xam moo tax muy moytu te li muy def champion du ko def ndax daa toog ak Youssou Ndour ci plateau di ko bumax naan ko tëkkul Sokh loolu dafa ruslu champion du comporté woon nen ni booyam la est-ce que bëggul mu dëkk la. waaw mais booyam la na bàyyi kooku wax ay choix am yow munuñ lay woo di la wax ci Sokh ngay waxaale ak promoteur bi jiboowu leen ci kase nel Sokh jiboowuñu kase ci promoteur bi moo tax sama combat ak moom taxawul mais moom day communiquer comme ku waa ko Sokh moo koy tëkk wala Sokh moo koy laaj man bëreeg Fils de Balla damaa xam ne làmba ñu boole rek xale la may xale mu am lu mu def ma am lu ma def rawu ma ko rawu ma defuma ci làmb lu mu ci deful defu ci lu ma ci deful
lamb bu ñu boolee xaalis boole ñu dañuy bëre te pourtant ay gaayan lañ xamante nañ bu baax daf ma doon woo téléphone ma koy woo téléphone mu may message ma koy message mais lii ñu nekk nii suñu métier la bu servi wante jotee nañ servi wante loolu ça n'a rien à voir ak liñ sekk mais nay rafet mais ñu lay laaj ngay wax non Sokh moom Jackson ko daan bëréew ma ak moom man Jackson mun na ma daan mun naa ko daan waaye bu fekkoonte ni Jackson dafa maa humilier ci stade bi daan ma bu ko neexee mu ne sama booy ko humilier daan ko mais moom dafa bëreeg Lac Rose amateur yëpp di ko seetaan Lac Rose duma ko ba mu gestu di daw. mais moom li mu teg ci sama loxo mooy daf la soxla woon ay jamono nga bañ nga dem ba soxla ko bëgg mu bëreeg yow. du ko def non man Fils de Balla ba tey jii may wax ak yow soxlawu ma ko barki Seydina Mouhamed soxlawu ma ko amul fenn fuñ ma dékkee micro ma naan nañ ma jox Fils de Balla promoteur a ma woo ni ma yàgg Fils de Balla ma ne ko champion la te defuma ci làmb lum ci deful wallahi azim ñu waxaale maag promoteur ba déggoo ci kase mu ne ma xaaral ma woo camp boobu mu woo camp boobu wax ak ñoom déggoowul ak ñoom ci kase 7 millions 500 lañ ko fay mu ne arrangé wu ko di laaj 8 millions lu leer laa lay wax moom mu ne arrangé wu ko. mais jëlal say 500000 dool bu ko bëggee ma def ko. merci. ñu jox ko moog Diène Kaïré fay ko même kase mu ne nangu na bu dee ci Diène Kaïré nangu naa mais bu dee ci Sokh du ma bëree kase boobu du ma arrangé mooy kon ñemewu ma mais nit ki soo ko ñemewul nel garaawul combat boobu arrangé wu ma nga dem xool leneen mais bul taxaw di communiquer comme si que da ngaa def loo Fils de Balla suy wax sax da ngay xam ne kii dafa arrogant te arrogant baaxul ci xale buy wax di minimiser ko champion boo ko tuddal rek Fils de Balla dina ko jéem a minimiser wala muy kii mel ni moom daa def fii lu kenn deful Fils de Balla musul dugal mbër top 5 musul bëre bu jaaxal benn amateuru làmb. mais nag ñaar ñu gën a tër da leen a bëre ñoom. muy ñan. général Malika ak Goro Sock. général Malika champion la Goro Sock champion la ay moromam lañ war na leen. tax nag muy. waaw mais ñooñu war na leen mën a daan man daanuma Pambaay ku ko gën a dëgër bopp lamb kan ban suñu génération ku ci mun Pambaay ne ma kii la nañ waxante li fi nekk tey buñ génnee ay adversaire man adversaire yi gën a tëj ci lamb ñëpp ragal leen damaa bëreeg ñoom ndax ku bëreeg Franc bàyyi woo fi kenn ku bëreeg doomu dangu bàyyi woo fi kenn ku bëreeg Ramdan bàyyi woo fi kenn man champion yi ñuy moytu ci lamb yëpp dama leen jël bëreeg ñoom ñii ma daan leen ñii daan ma parce que jàmbaar laa te boo bëggee nekk jàmbaar da ngay bëreeg ay jàmbaar man mun naa bëreeg ay Franc ak ñëpp ñi gën a dëgër bopp te moom ñooñu la bëgg a bëreel te mënul bëreeg ñoom man ma promoteur bëgg suñu combat moom mu bëgg a def comme si que moom daa def ci làmb lu ma ci deful man ku ma fekk may topp Fils de Balla di ko tëkk kon man aw ma ambition dama ko bëggoon nax mu jël ma rek ma daan ko loolu dong laa sikk ak moom. dama doon tendre piège. barki alxuraan dama ko doon tendre piège pour mu jël ma rek ma daan ko continuer sama sommet ndax xam naa ne su ma ko daanee fi ma bëgg a dem dama fay dem te su ma jëloon dama koy daan par force munu si dara barki maam Serap Fall su ma jëloon ma duma ko ci stade bi daan ko maa ko mën maa ko ëpp doole maa ko dàq bëre wallahi azim du ñu benn sax. waaw. ni muy xeex ak ni muy bëre. Fils de Balla daa mës a xeex ci laam kan la mës a xeexal. damay lay laaj ndax mus nga seetaan combat bu Fils de Balla xeexee fii ne ma moo kii la. Goro Sock xeex na. déedéet. Goro Sock dóor mu yooru jàpp loolu la am ci bëre noonu la daanee général Malika noonu la daanee Goro Sock da ngeen di weccoo kuu bu kuy tàngee mu daw yooru jàpp moo Boursine da koo duma 90 minutes daan ko te Boursine dama ko jàpp dugal ko top 5 te Boursine da koo duma ba mu tëdd man ma jàpp Boursine dugal ko top 5. du xool ku. nan lay xoolee ku ñu dóor kay di muy daw kooku Lac Rose mi ko duma ba muy daw seetaanoo ko yow mook Lac Rose seetaan nga ko wala seetaan. dañoo weccante ku gestu daw. dóorul Lac Rose remise ko mu gestu daw. image boobu boo buggee ma génneel la ko de war na xeex ak Lac Rose fii mu tàng muy daw ba pare moom mu gën a rëy làmmiñ ci mbëri. non waa léegi Lac Rose segam Lac Rose mi waa Fass doon testé ndax dina ñëwaat wala du ñëwaat ñu jaarale ko ci Fils de Balla test la kay Lac Rose dafa nekk ci ay difficulté ay at booy di lappi mu ñëw ñu koy testé jaarale ko ci Fils de Balla àdduna yëpp ni bu ko Fils de Balla jàppee lekk ko mu ñëw humilier Fils de Balla ñu mi-temps Lac Rose di 100 mètres ci stade Fils de Balla taxaw di ngang ba pare yow nga bëgg a taxaw ni da ngay minimiser koo xam ne yow boo leen bëree mu duma la daan la maa ko ëpp kase maa ko gën a saf mbër stade bu ma bëree tëj ko te moom amul supporter musul tëj làmb kon luy problème bi. amul supporter ak li mu def ci làmb. mus ngaa gis Fils de Balla stade bu mu tëj ban combat am la bëri tëj. tëj làmb tëjagul mais indi na supporter yoo. damay laaj ban combat Fils de Balla nga mës a seetaan gis làmb ji tëju ngay sentir làmb laa wax Fils de Balla combat am ak kan la bëri tëj stade bi. mook Lac Rose dañoo tëj stade. tëjuñu ko waaye du indi na. non indiwul dara. stade bi nag tëj ko yow. Sëñ Fallou indiwul dara
man damaa tëj Ibomar ay at laa la wax Ibomar dama ko tëj ay at saa bu ma bëree tëj stade bi par force Ibomar musuma fa bëree te tëjuma stade bi ñu jugee Ibomar man stade yi ñuy wax ci làmb yëpp bëri naa Demba Diop bëri naa amitié bëri arène nationale bëri Ibomar te yëpp damay def samay preuve promoteur yi may tëgg ñu ngi may dégg sama combat bii passé samay propre moyen laa jëndee billet 5 millions barki Seydina Mouhamed 5 millions laa jënd billet man Sokh samay propre moyen parce que lamb laay def séntuwuma xaalisu lamb léegi sama carrière damaa xam ne damay yegg fi mbëri yegg moo tax séntuwuma ay 5 millions ci lamb mun naa ko defal samay supporters bu ma ko kenn defalul amul promoteur bu ma mës a tëgg ñu ngi may dégg te woowuma la ni la jaay ma njëgu 5 millions billet promoteur bu ne musta am te nga tëgg ma génnal nga démentir ko sama ménagère Matar Ndiaye mu ngi nii sama lépp ci loxoom lay jaar nag ko woo nga laaj ko ni ko Sokh nee na ndax mës na jënd 5 millions billet ci ay combat am dëgg la wala du dëgg Matar Ndiaye mu ngi nii taxaw boo demee léegi demal nga laaj ko taalibe Sëñ Tuubaa la jomb naa di wax lu ma gëmul jomb naa di wax lu dul dëgg mais ñun ñëpp ay xale lañ te ñooy mayante xaalis su parewul pour bëreeg man yeneen adversaire fi na dem bëreeg ñoom mais pas ngay toog di wax comme kuy minimiser nit ki wala ku def lu mu deful naan ay Jackson da koo daan du ma ko jël. léegi Sokh fan la jëm bu dul Fils de Balla maa ngi fi pour lamb rek. xale yaa ngi fi. xale yi waaw. Diène Kaïré mu ngi fi maak moom lamb la. Modou Anta bu Thiès champion la def na lu nekk ci lamb war nañ mën a bëre maak moom mais lan mooy problème bi man dama fee nekk pour Fils de Balla kese man su ma bëreewul sax maa ngi sama ruq di entraîné te promoteur yi bàyyiwuñ ma si chaque jour ñu ngi may woo barke alxuraan man du ma mbër muy sommet ci lamb dama am mën lamb parce que sëñ Fallou Mbacke dama mën bis te samay bis dama koy jaay mu jaayu damay ñëw def yëfu mbër ba keroog lu ma yàlla di may